ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futur Média gërëm ñi ñu àndal ñëpp Orange Café Valéa Colim Dioum merci en tout cas ci confiance bi ci yeewu leen bi ñu jàll ci sujet yi di leen xaar en même temps ci téléphone yi 88 628 20 20 defe naa balaa ñuy dem ak Mado ci sujet bu njëkk bi mën nañu làmbaat xool fan ngeen toll ak woote yi pour ñu baaxee leen ci enveloppe yi nga xam ne ñoo ngi koy séddale xanaa profito ci rek di ndokkeel bu baax tey ziar mama Kinuska ajot ki ne ndaw ndaw saa ndeene aram faxa ba lépp ndukumaan nabiyen la léegi bi Fatou Guewel di way bég na lool xolam sedd donc ñu ngi koy ndokkeel fàttewuñu yaayu seex yi ajot Fat Samb mbokk ndayam séeré loo ca Kaolack moom la ñu dénk imam ñuy ñaan moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér ñu ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel ak njabootam yëpp fàttewuñu tata Fat Lay yaayu Sophie corps pilote yàlla na jàmmam yàgg Amadou Boubacar di ko corog maana corog ba fu coro Cheikh Fatma Demba maamam lañ daan jàmm muy ñëw borom dem jàmmi ci ramaan Ablaye Wade la bokkal bu ñu ne woon Ngathia Pouti xëy na sax mook Sindiély Wade ñooy bokk place ak Ida donc tata Fat Lay borom complexe Sophia ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax di bégal itam ki nga xam ne ni mooy Fademba Diop la Linguère moom waxuma lim lay ñawal rek waaye bu la tagalalee rek nga jël ndam xam nga tagalu gudd moom daa baax day sagalu jeeg ci xew wala ci jotaay boo bëggee manqué rek defal musóor bu tàppandaar moom nag ay taañ laay lay def moom Fademba Diop mooy tagal kawe yooyu nga xam ni foo ko defee rek da ngay am ndam et puis c'est une très grande couturière Fademba Diop ñu ngi koy ziar bu baax mbokk ndeyam Adji Thiam mi nga xam ne ni lu besel takk rek moom la moom la jigéenu Sénégal xewal ci ngalam ci takkaay ci jaaro ci bijoux yu rafet donc Adji Thiam borom Grazélia moo représenté Grazélia fii ci Sénégal original bi lay jaay bu la jaayee du la jox takkal te ni muut xam nga takkal te ni muut yi dañoo bëri fii waaye moom da lay jaay ngalam bu baax bu fort donc Adji Thiam ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futur Média 88 628 20 20 ñu ngi leen di xaar ci téléphone yi très rapidement balaa ñuy jàll ci sujet bu njëkk bi ak Mado ba yànd ak Bessel di dem dëkk bu ñu naan mbëlëxe fa lañ jëm léegi nii incha allah allo il fait chaud hein walaay ni yàkkamti nañu seddaay bi ñëw wallaay yàkkamti nañu seddaay bi ñëw lool sax wala jàmbat baaxul ñun dañoo mën a jàmbat de jàmbat bi day bëri na mais yàlla moom bu defee rek nañu sant ndax climat beeg yëpp rek ni mu gën a si ñun rek la koy defee loolu moom amul sax ma dem ñëw am yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne soo yeewoo sa tànk nga teg ko si suuf sant yàlla xool gauche xool droite xamal ne am na ñoo tane si côté yëpp nee na yàlla teggal la dépense su bés boobu nee na yàlla deselatu la dara boo yeewoo dara méttiwu la am dépense su journée boobu nee na bés boobu moom yàlla deselatu la dara sant rek moom moo la war te saa yoo santee rek yàlla nee na man damay dolli la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid moo yàlla nee na bu ngeen ma santee rek damay dolli moo tax di wax alhamdulilah lu bëri dafa am solo waaye itam du doo si yem bu la yàlla dimbalee nga am dara da ngay dimbali nit ki yow noonu ngay sante yàlla ba pare la yàlla dimbali nga di si sol di si lekk di si naan di si dimbali ñi nga tane te yàlla rek a tax ndax yàlla loolu la waxoon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko li nga tanee gaa yi dee leen si dimbali wa amma bi ni'mati rabbika mais fa haddith maanaam du question da nga am lu ne gàññ rek da ngay toog rek naan am naa lii fa haddith boobu du tekkiwul loolu de mooy la nga tanee nit ñi nga di leen si dimbali mais boo ko déggee ne yàlla nee na li mu ma dimbalee wala xéewal yu ma jox naa ko waxtaane du toog di ko waxtaane mooy fa haddith mooy nga génne di si dimbali nit ñi ñu xam ne diw sàngam mi kat li ko yàlla jox mu ngi siy dimbali nit ñi te yàlla rek tax mais jàmbat bu bari jàmbat suba jàmbat ngoon man nee naa Sénégal kañ la ñuy toog ñu ne tey dañuy sant yàlla bés bu ne dañuy jàmbat da gis koo xamante ne day xëy dara mettiw ko am dépense su bés bi feebarul dara dalu ko benn musiba dalu ko mu toog naan mais dëkk bi dafa metti quoi mais yow kañ ngay sant yàlla yow yàlla teggil na la yëpp ñun ñëpp si loolu la ñuy dëkk am na bés ba nga xam ne dafa war jaadu ñu toog ne tey dañu war a sant yàlla wax ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin ñi am xam-xam génn seen xam-xam ñi am koom génn seen koom ñi am xalaat bu rafet génn seen xalaat bu rafet ñu santee ko yàlla ndax yàlla bu loo joxee xam-xam ba ngay jàng am na ko bokkaloon classe
yaa ngi dégg yàlla ne yow da nga yegg fii moom yeggu fa ba ngay jàng am nga ko bokkaloon classe yàlla ne da ngay liggéey moom du liggéey ba ngay jàng xataa ko bokkal ndey ak baay sax yàlla day dogal loolu seen diggante kon yooyu yëpp bu ko yàlla dogalee te defaloo yàlla dara nag si coobareem dong la seppee am lu mu la defal kon jaat na nga sant ko ka dellu nekk si gannaaw tamit si waxin nañ ma jéggal si kàddu gi deful yàlla dara mais yàlla la soob mu doxalee noonu kooku tamit ne sant yàlla ndax àdduna léeg-léeg nit defe ne bu ma amoon nangam te nangam boobu xëy na nekkul la nga xamante ni moom moo gën moo tax yàlla wax si alquran wa asa an tukrihu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun yàlla neen léeg-léeg ngeen bëgg dara xar si seen tànk tubay fekk na gënul si yéen dëgg la jamono sallallahu alayhi wasallam am ku ñuy wax sa alabata benn bëy la amoon chaque jour moo nekkoon si jàkk ji di bale di nettoyer di nangam lépp lu fa rafet si jàkk ji moom la mu ñëw si Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg xaalis Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko te ngaa yem si jàkk ji defar comme yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi dund dara métti la mu ne ko lii gaa yi am laa bëgg mu ne ko est-ce que gën na mu ne ko ñaanal ma rek mu ne ko loo am mu ne ko benn bëy mu ne ko demal indi ko mu ñaanal ko bëy bi di jur comme jamono boobu gétt mooy woon alal ay bëy ay nag ay gëléem yu demee noonu ak xar yooyu gàtt yi mu ñaanal ko bëy ba barkeel ndax sallallahu alayhi wasallam lu mu ñaan mu barkeel bëy ba dem jur yooyu te bëy dafa mën a jur di jur ba gétt gi fees del léegi nag bu ñëwee suba dootul ñëw tisbaar bu ñëwee tisbaar waaw dootul ñëw tàkkusaan parce que bëy yi ak gétt ga ak alal ja ñoo jël temps moom fi mu toll yi mu dem ba ñëwatul si jàkk ji dem ba julleetul dem ba nangamatul maanaam la mu doon ñaan ndekete gënul si moom te benn bëyam ba mu ko amee mu nga lekk ma nga naan yàlla nga koy dimbali yàlla nga koy suturaal yàlla di ko jàppale waxuñu bu ñu sabablu waxuñu bu ñu ut mais lépp rek nañ ko wut si li nga xamante nii si anam bi nga xam ne la gën a rafete te li yàlla dogal ñu koy nangu dal na wa asaa an tuhibbu shay'an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum léeg-léeg ngeen bañ dara ne bëgguma yàlla nee na fekk ne loolu moo gën si yéen yàlla bu kenn ñàkk yàlla na ñëpp am yàlla na ñëpp barkeel la yàlla na yàlla defal ñëpp sutura waaye bu borom bi subhanahu wa taala waxee ne lii moo gën si yéen rek nañu jàpp ne loolu moom moo gën si ñun ñu sante ko yàlla subhanahu wa taala ndax itam olof moo koy faral di léebu ñu jéggal ma ñu ne ñaaw moo gën dee waaw ñaaw moo gën dee maanaam loo siy mën a dégg maanaam am na la nga xamante ni nga nekk si di ko dundee moo gën leneen ñëw mu jural la leneen la nga xamante ni doo xam foo koy waxee moo tax njàmbat li nañ koy bàyyi di ko wàññi tey sant yàlla bu baax a baax ndax bu neexoon borom bi subhanahu wa taala ñun ñii tey nekk ay doomu aadama ñu doon leneen wala mu boole woon si yeneen xeet ya nga xamante nii sax daf leen di duma wala nangam mais bu ñu yàlla boolee si xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare saa yu ñu xëyee ñu ngi am jàmm dañuy ñaan yàlla jàmm ji yokk te bàyyi njàmbat li parce que yenn yi day mujjee mel ni goree di si waxin mënoon nañoo def ay muus ñuy wax ay ñeew te dara du ko si fekk wala mu def ñu ay raakool nit ñi di ñu arrosé te dara du ko si fekk yàlla mënoon na laa def caméra ñu lay gàddu di la filmer rek ak di la sànni te dara du ko si fekk mënoon nañoo def épier te dara du ko si fekk mënoon nañoo def xaalis quoi ñu mayee ci ay télé te dara du ko si fekk te dara du ko ci fekk mënoon nañoo def ay croissant quoi te dara du ko si fekk ñuy jënd di ñu lekk ñu sax kon de petit di lay rey wala mu def ñu ay mburu mais daf ñu def ay doomu aadama ba pare boole ñu njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu rek dafa doy sant yàlla moo tax ñuy wax naan sant yàlla bi gën moo ngay wax naan alhamdulillahi ala ni'matil islam maa ngi sant yàlla si bi mooy boole si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am nag ñaari xeet yu bokkul waaw xeet bii mooy ummatul daawa ak ummatul islam bii ko yàlla di yónni si ñëpp la ko yónni waaye ñi ko wuyu sa topp ndigalam bàyyi ay tereem ñooñu ñooy ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy ñooñam dëgg kon buñ bokkee si xeetam jaadu nañu sant borom bi subhanahu wa taala jaam day sant boo xoolee nitu yàlla yëpp lii nga xamante ni moom la ñuy gën a def di ko digal ay seen ay mbokk mooy lan sant yàlla jéggalu yàlla ak tuub jëm si yàlla ndax yàlla moo njëkk yàlla boo ko santee moom sant na boppam boo ko santul moom sant na fatiha boo ne bismillahi rahmani rahim loo siy teg alhamdulillahi rabbil alamin jéena kon yàlla sant na boppam ba pare ku ko sant baax na ku ko santul baax na ndax moom xam na mooy kan moom borom bi subhanahu wa taala dinaay faral di wax ne lu ñu def ba defe ne yàlla lañ ko defal suñu xamuñu li xew lu ñu def suñu bopp lañ ko defal lu ñu def suñu bopp lañ ko defal lu waaye def sa bopp yàlla suñu borom subhanahu
subhaanahu wa taala wax nañu ko ay yooni yoon ci alquran kon bàyyi nañu gën a sant yàlla gën a jox borom bi subhaanahu wa taala cërëm bi nga xamante ni moom la moom bu ñu santee yàlla wàññi njàmbat di rek yàlla subhaanahu wa taala daf ñuy defal xéewal ndax wala in kafartum inna adabi la shadid yàlla ne bu ngeen weddee rek sama mbugal mu ngi leen di xaar maanaam bu ngeen dul wax alhamdulilah doo leen ma sant di dimbali ñi ngeen te sama jëmm rek tax mooy weddi ngeen xéewal gi ma leen defal te bu ngeen weddee xéewal gi ma leen defal bu yàlla wàññee li mu ñu defal caaf xam ne waaw macha allah yàlla dolli sutura amin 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 Aïcha 88 628 20 20 ñu joxe enveloppe yi Aïcha na téléspectateur du gàtt wala ñu jàll ci sujet bu njëkk bi Aïcha kon Mado ñu dem ci bu ko defee wanale ak téléspectateurs yi daara bi nga ñu indil tey waaw Baye Cheikh donc ñi ngi dem ci daara bi nga xamante ne moom moo di daara Moubarak Lo ki ko sos nag di gonob daara ndax moom ma nga jàngee fee nga xamante ne moom moo di daara Koki wàlli yan si fii nga xamante ne moom moo di Dakaaru Njaay ibbi fi daara joo di ci jàngal nag ay xale yu ndaw rawatina nag ay jigéen macha allah comme ni ma ko waxee woon sànq jigéen moom yàgg naa dégg ñu naan ku ko jàngal da ngay jàngal toute nation moom nag loolu la taamu li ñuy def rek dañuy àndandoog mbokk téléspectateurs yi ci ndimbalu Apulaay ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbacke Ndiaye ñu dem xoole Serigne Mbacke Seck dem xoole élément bi ñëwaat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. institut bi nag alxuraan rek lay jàngale mais ay jigéen kese ñoo fi internet. jigéen ñi kese ñoo fi internet de 6 à 10 ans alxuraan la ñuy jàng te ba wattu ko ba mokkal ko soog a dem dëgg la ndaxte jigéen dafa war a jàng ndax dañ ne boo yaree benn góor nga yar mais boo yaree benn jigéen yar nga am nation lëmm parents yi bu ñu xëyee dañuy dem mais jigéen ku ko jàngal mooy yar doomam bu juddoo moo ko yar ba muy am 12 ans du tàqalikoo ak yaayam bu ko defee yar bi moo koy jàngal àddina di ko jàngal li muy xam ci àddina di ko jàngal diineem itam kon jigéen jàngal ko diine dafa baax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ku am ñetti doom yu jigéen jàngal leen diine ak alxuraan yowmal xiyaam man ak yow ñooy def nii ci àjjana. xam nga bu njëkk dañ daan def chaque fin du mois parent bi ñëw visiter fayaale visiter doomam waxtaan ak moom mais bi nga xamee ne pandémie bi dafa ñëw. dañu arrêté visite yi benn parent dootul ñëw fay bi dañoo mujjoon di ko def ci transfert d'argent yi muy ñëw ba pare ñu jàngal leen mesure barrière yi nga xam ne moom la ñuy def raxasu bi mën nañ ko takk masque bi dañ koy def ndax dañ daan génn avant boobu di sport yi ca mbedd ma ci terrain bi di dem di sport wala ñuy dem di doxantu ji dem ba géej wàññeeku di changer air mais depuis pandémie bi ñëw génnatuñu dañu mel ne ku toog seen kër fi la ñuy toog fi la ñuy dëkk du ñu ñibbi parent du ñëw loolu la ñuy def depuis mbas mi te ñu ngi jël mesures yi nga xam ne dañ ko war a jël bu ñu wàccee dañuy raxasu balaa ñuy añ jël kuddu añe ko bu ñu génnee dem ci toilette yi bu ñuy ñëw dañuy raxasu doog a jëlaat seen téere bu ñu wàccee itam idem noonu la ñuy defee. donc daara joojule ay jigéen dañu fay jàngal maa ngi tooñ léegi nii bi ma leen gisee sànq rek sama xel dafa dem ci xale yi ñuy jàngal ca daara ya ca Porokhane. waaw Baye Cheikh macha allah c'est vrai que boo ko gisee sa xel day dem ci loolu ba tax na jigéen ko moom jàngal na baax na te li gën sax mooy jànge ci bi nga xamante ne moom moo di tout tànk parce que yàgg naa dégg ñu naan maanaam xale boo ko jàngalee rek dafa mel ne da nga ko bind ci doj avant amaana mbir mi du mës a dem ndax day màggale ak li nga xamante ne moom moo di li nga ko jàngal donc foofu dañ leen di jàngal lépp loo xamante ne moo jëm ci sunu diine rawatina nag jàngal leen jàpp jàngal leen julli xamal leen bu baax li nga xamante ne moom moo di seen diine donc nag parfois aussi ak li nga xamante ne moom moo di lire donc dañ leen di jàngal lire ba pare ba nga xamante ne mën nañ nafar après nag ñu commencé leen jàngal li nga xamante ne moom moo di alxuraan bi pour ñu maanaam capter ko donc leneen loo xamante ne nañ fay def aussi dinañ fa def durée de 3 ans da nga fay dem nekk fa pendant 3 ans mais xale bu ci nekk aussi ak sa capacité
ni nga amee facilité de capter donc ñii dinañ fa def 3 ans ñii dinañ fa def li nga xamante ne moom moo di 4 ans mais lu mu ci munti doon buñ fi génnee dinañ jëriñ li nga xamante ne moom moo di seen société parce que xale jàngal ko baax na surtout ku jigéen nga xamante ne ëllëg bu màggee mooy yor kër mooy yor lépp loo xamante ne moom moo di yar ak yooyu donc je me dis que nekk na loo xamante ne day am solo te ëllëg dina jëriñ li nga xamante ne moom moo di société bi olof am na leen lu ñu doon wax aussi oustaz ci mbirum alxuraan parce que dañu naan loo jàng ci alxuraan ëllëg moom mooy doon loo ci mokkal daal ci diine ëllëg moom moo doon sa kër ca yowal aljana donc baax na xale yi ñu leen di tàggat di leen di jàngal li nga xamante ne moom moo di alxuraanul karim dès le bas âge parce que dina leen jëriñ bu baax a baax waaw comme ni nga ko waxee da jàng alquran moom dafa nekk la nga xamante ni farata la si bépp jullit saa su nekk ñu ngi koy waxtaanee jullit bu nekk war nga fexe soo ubbee alquranul karim nga mën ko jàngal sa bopp mën ko liir comme ni nga ko jeexalee ndax ëllëg sallallahu alayhi wasallam newoon na mooy doon suñu ascenseur bi ñu yéegal ba kër ba ñu war a nekk fi nga xamante moom moo di aljana àdduna rek léeg-léeg daf ñuy këf ñu nekk si àdduna di daw ba bés ñëw te loolu dafa am na nga xamante ni ñu koy waajale yàlla mu ngi koy wax ci alquran alhaakumu takaasur ñu ne ko bakkañ mu ne hatta zurtumul maqaabir yàlla nee ne ut ak koom ak am dana leen sànq ba ngeen daw rek ba ne sërëx dajeeg bàmmeel maanaam di daw di daaxi dara ba sëtëx si biir bàmmeel ndek boobaa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawunna al jahiim summa la tarawunnahaa aynal yaqiin summa la tus'aluuna yawma idin anin na'iim li ñu doon waxtaane day ñëwaat yàlla nee na grosso modo xéewal yi ma leen defaloon si àdduna yëpp dana leen laa ko laaj te benn xéewal ëppul ñaar yi ma lay wax wér-gu-yaram ak temps wér-gu-yaram ak temps bu la ko yàlla defalee desalatu la dara boo amee wér am temps am liberté moom sa bopp lu la yàlla desal dara lis des yow yaa koy mottali sa bopp bi maanaa fexel nga jàng alquranul karim maanaam boo bu dee qul a'uudu bi rabbil falaq rek nga mën a jàng boo ko mënee ubbi nga mën ko liir ndax yiw bi si nekk sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alif laam miim ku ko wax am nga 30 tuyaaba te yàlla mën na la ko multiplier ba chiffre bu ko neex par exemple mu ne alif 10 laam 10 mim 10 alif lam mim man mi ko wax rek am naa 30 tuyaaba zaalikal kitaabu laa rayba fiihi nga continuer tuyaaba yi di gën a bëri kon alquran kër guñ koy jàng ak kër guñ ko dul jàng mënul yem boo xoolee par exemple guddi boo xoolee asamaan da ngay gis biddiw yi du dëgg mais am na partie yoo xam ne boo xoolee doo gis biddiw waa asamaan aussi noonu la ñuy xoolee àdduna di gis kër yi ñuy jàngi alquran muy leer guddi kër yi ñu dul jàngi alquran duñ fa naafile day lëndëm kurus waa asamaan bu ñu xoolee àdduna fu leer rek dañ fay jàng alquran wala ñu fay tudd yàlla wala ñu fay naafila guddi laa wax de comme ni ngay gisee étoiles yu guddi ñoom muy leer si yow ñoom noonu la ñuy gisee kër yi di leer si bëccëg si guddi gi ñu xam ne fii alquran a ngi fi wala ñu ngi julli si di jaamu yàlla wala ñu ngi tudd ki nga xam ne moo di borom bi subhanahu wa taala te alquran dafa nekk la nga xamante ni day barkeel nit day barkeel kër waaye itam day naatal li nga xamante ni moom moo di kër te ñii li ñuy def dafa am solo ndax xale boo ko waajalee rek yaa ngi waajal société rawatina ndaw ñi muy tout tànk yi rawatina jigéen ñi ndax yaa ngi koy junj sànq ko arab dafa wax ne al ummu madrasatun ida a'dadta sha'ban tayyib al a'raq nee na jigéen école la boo ko préparé rek defar ko ba mu baax yaa ngi préparé société ba nga xamante ni ëllëg ñi muy indi ñëpp ñu am solo la ñuy doon ñu barkeel la ñuy doon ñu tegu si li nga xam ne moo di siraatul mustaqim la ñuy doon kon rubrique bi dafa nekk la nga xamante ni wax fa dëgg yàlla lu am solo la ndax ñu ngi ñaax nit ñi ñu jàng alquran ku ko jàngul tamit di nga bés dina ñëw ñu jàngal la ko wala nga wuti ñu la ko jàngal donc mieux vaut ñu jàngal ko suñu bopp bu fexe mën ko lire dès le bas âge fa laa jëmoon jàngal ko itam suñu ay doom ngir ëllëg maa ngi koy wax keroog si benn jotaay ma ne léegi nit ñi da ngay am koo xam ne danaan damay wàcceelu kaamil ñu indi ay nit ñi nga xamante ni dañuy bëgg entre 8 heures si suba ba midi ñu am si 10 kaamil dañuy ñëw rek faxas affaire bi dem seen yoon la mu laaj si dal si tey si saytu ak settantal du ñu ko def moo tax ku yebu jàngal sa bopp alquran di defal sa bopp ay ñaan te xam na ëllëg yow daf lay fekk sa bàmmeel ndax li leen intéressé mooy gain bi dañuy ñëw rek nga jox leen sa 25 wala 50 bu ñu paree dem jóge kër kii dem kër kii jóge baak la journée bu ñu bëgg si récolter la nga xamante ni dafa gaaw lu am solo donc yooyu yëpp dañ siy bàyyi xel ku nekk jàngal alquran jàngal ko sa njaboot itam ngir ëllëg ñu mën la di la ñaanal sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne bokk na liy jëriñ jàmm bi ëllëg yawmal qiyaam bu ñëwee mooy waladun saalihun yad'u lahu doom bu baax bu mu fi bàyyi mu koy ñaanal waaja dafa romb armée de yàlla may ko kasu mooy muy gis la nga xamante ni ñeneen ñi duñ ko gis mu gis
ñoo xam ne dañuy xëccoo benn montagne mu gis benn soxna bu toog mu ne ñii lu ñuy xëccoo mu ne dañ leen fi nu mu dëtti am ko fi jaar sànni leen ñaan yiw bi la ñuy xëccoo mu ne leen kii toog nag ñu ne ko kii moom doomam a ngi àdduna da koy ñaanal bés bu ne soxlaawu ko si waxin mu tukki bu sori dellu si gis ka toogoon beru dem di xëccoo si yiw ya mu ne lu tax kii beru woon dem ñu ne ko doom jaka doon ñaanal yàlla moom na ko amatul ku ko ñaanal maa tax di jàng alquran dafa am solo ngir di mën na ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëdd kon yàlla nañ yàgg fi lool di leen ñaanal te lu ñu leen ñaanal rek ñoom itam dañu koy delloo ñaanal niw day guddal fan ndax boo leen ñaanalee ñoom dañ naan kii kat yàlla na yàgg àdduna di ñu ñaanal ndax boo leen ñaanalee dañ naan man day am naa tey kado bu jóge àdduna ñu ne kan la ñu ne ajaratu ma doo moo ma ñaanal njëggal ak yërmande wala Bessél wala Pape Cheikh nga xam ne dañuy sax séddaale mu ngi mel nit ñëw rek joxe fi teraanga Pape ne am sa wàlla oustaz am sa wàlla Bessél am sa wàlla ma doo ñoom itam noonu la ñuy séddaale yawmal qiyaam ñaan yi ñu leen di defal ndax am na ña nga xam ne dañ fay ne bu ñu am ku leen ñaanal ndax ñi ñu fi bàyyi jàngaluñu leen alquran lijjantiwu leen toppatoowuñu leen seen diine donc dañuy nekk rek di daw mooy liy wax alhaakumu takaasur di daw ba fàttee ñaanal sa njaboot wala sa waajur wala ñi nga xamante ni ñoom la borom bi subhanahu wa taala booleel la fii si àdduna kon nañuy bàyyi xel bu baax ñi jiitu te jàngal suñu njaboot alquran am na solo xam-xamu àdduna am na solo lool médecine am na solo yépp am na solo waaye nañu jàngal suñu njaboot alquran ndax moo njëkk mooy mujj nee naa sa doom bu gënee àdduna balaa muy gënee àdduna bu ñuy mayee dañ naan nañu woo imaam diine moo tax dëgg la bu ngeen ñaan si njaboot bu njaboot ñëwee ñu ne nañu woo imaam diine moo tax kooku bu ñu koy ñaanali soxna ñu ne nañ oo imaam diine moo tax donc bu jamono doxee yàlla na yeex ba yàlla def leneen itam dañuy naan nañ oo imaam diine moo tax may wax ne diggante li xam ak kàbbar lu fi xaj ndax dañ naan nañ nodd si nopp ndeyjoor li xam si nopp càmmeñ léegi nag ma ne nodd bi mooy li ñuy defal fii li xam bi mooy li ñuy def fële mais diggante li xam ak kàbbar julli maanaam diggante bi ñuy li xaamee sa noppi càmmeñ ak bañ lay kàbbar di la jëbbal sa borom dara xaju fi te da nga koy xoole diggante li xaam rek ak taxawal julli lu fa des bu kii di li xaam jeexalee rek imaam danaan yéene rek ne allahu akbar ñu julli donc nañ siy bàyyi xel te yëf yi dafa gaaw ñu jàngal njaboot yi alquran daara yi ñu gën leen jàppale ñu gën a former xale yi ndax alquran bu nekkee si yow ëllëg borom bi subhanahu wa taala loo bëgg rek mën na la ko yombala am na ñaar rek yu ma la bëggoon laaj rapidement bu fekkee dañuy ñëwaat ci Pape Cheikh yi mu doon laaj sànq ci mbiru vendredi yi donc comme ñu bëgg ñaanal ñi nga xamante ne moom moo di suñu woy daawlo yi ci d'habitude boo saa yoo jullee ba sëlmal di nga def fukk ak benn rixlaas mais est-ce que ajjuma mun nga yokk lim bi wala mun nga ci yem ba tey waaw xam nga jërëjëf macha allah teraanga du tuut tey waaw wax na dëgg boo mënee 1000 defal 1000 boo mënee 500 defal 500 boo mënee 10 defal 10 boo mënee 3 defal 3 l'essentiel mooy nga ñaanal leen jéggal ak yërmande ndax la nga jàngi itam si alquran si ay ixlaas boo paree yool ba rek ngay jël yéene ko ña nga xamante nii ñoom ñoo jiitu loolu rek nga leen mën a terale te loolu rek itam moom la ñuy séntu si yow parce que ku tey jii nii xam nga ku si nekk mënoo toog di lim ñi nga xamoon ñëpp ñu dëddu mais mën nga ne lii kat yool bi yéene naa ko képp ka nga xamante nii jiitu na te du jullit maa ngi lay ñaanal yàlla si barke li ma jàng nga defal ko si njëggal ak yërmande waaye lu mel ni suuratu yaasin aussi ku ko man di koy jàngal itam sa néew tamit baax na sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne yaasin qalbi quran alquran bu doon dafa am xol moom mooy li nga xamante ni moom moo di yaasin bu amoon xol mooy salaamun qawlan min rabbi rahim ba si nekk te salaamun qawlan min rabbi rahim boobu bu ko yàlla wàccee si ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ak ñi jiitu ñëpp ñun ñëpp suñu affaire day daal day nekk la nga xamante ni dafay baax kon ixlaas yi baax na ñaanal leen jéggal ak yërmande baax na te loolu dafa nekk la nga xamante ni jullit bu nekk daf ko warlul moroomam ndax kenn xamul ëllëg ku lay mujjee te ñaan nga yàlla ña ngi fiy bàyyi ñu lay ñaanal comme ni Pape Cheikh wax teraanga du doy te loolu rek itam lañ leen dese waykatu nga yaan bi wax na ko teraanga du tuute ku la ko lebal doo ko fàtte loolu dëgg la donc ki dem li nga ko mën a tëralee rek mooy defal ko ay ñaan boo ko fekki jee ngeen mën a akolaadante dëgg la bu kontaan ci ñaan yi nga ko defal moom la fi bàyyi ndeysaan waaw c'est important donc nañ leen di ñaanal ixlaas yi na bari ñaanal njéggal bi ak yërmande bi itam na bari ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal ñuy ñaanal suñu ay néew njéggal ak bu ñu leen malaaka yi di leen laaj itam yàlla may leen ak dal ga nga xamante ni moom la ñuy tontoo question bi voilà yàlla fayul départ arrivé lay fay mën nga kenn waxul nag ngeen yaafuus rek bañ ko topp àddina moom
loo ci nekk des di bàyyi xel ci nga xam ne sunu borom mu ko jàngale c'est très important ñun ñëpp loolu la ñuy digal sunu bopp donc bu ñu gisee borom xam-xam yi di ci wax dañuy profito yi nit ngeen ciy profito merci beaucoup Mado ci fi nga ñu yóbbu léegi nii gisee di ko ndokkeel moom suma xarit la moom laa fekkoon Paris bëgg loolu Khadim Gueye mu Alaaji Baara moom restaurant bi nekk Thiès Madiba restaurant bi ma naan maa ko moom nga xam ni boo dee dem dëkk booy mën ci dem mu la neexee bifurqué ci restaurant bi biir Thiès Madiba la tudd teel a jàngal xuraan moo tax bu dee wàccal boppam kaamil damay bëgg donc gisee ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ziar ak doomi daara yëpp ay kilifa nekk ko jaar daara seen xam-xam daf leen di jëriñ bu baax ndax daara bi ñu jaar moo tax lii nga ñu woon ci xale yooyu mënuñu dudul rafetlu ko merci beaucoup Mado 10h57 11h mooy doog a jot on a encore quelques 30 minutes yoo xamante ni mën nañu ko passer ak yéen en attendant Cheikh Thierno Ndiaye di ñëw yegsi dina jiitu d'abord toog ci plateau bi junjuñu ci li mu nar tey bu ko defee dernière partie bi moom rek moo leen di gunge ba 12h30 ci télévision Futur Média namm naa Amina Poté ci jàkkaarloo yi may jàkkaarloo ak moom lundi ba jeudi waaye damaa magal léegi bu ngeen ma gisatee ak Amina Poté woowee leen ma Thierno Ndiaye woowee leen ma Pathier. naa def waaw. déedéet ëpp na. mag laa dem naa mag sama yaram neexul tànk yi léegi day ruux te Poté man fi mu nekk. gësëm na ma sama tànk yi moo tax am na yoo xamante ni li woykat bi ne musique xale. wallaay bilaay animation xale. mënatuma mais yéen a ngi toj télé bi macha allah maa tojatul nag man maa doon toj ak moom. mbaa kon li ngeen waxoon dootul nekk dëgg. mënatuma yéen ñaar man daal maa mënatul lundi. di ngeen ànd ak Amina Poté nga ne ko nañ ko dialyser mais loolu dama ko réew a Amina Poté kese mercredi Amina Poté kese jeudi Amina Poté kese vendredi Pathier kese mag la ma musique xale animation xale man mënatuma ëpp na bul def loolu bu ngeen ma gisee lundi maak Amina Poté ñu duyoo rek yéen bu leen ma sax wooyee Pathier wooyee leen ma Mati Thiam Dogo mu jeex yow animation xale gisoon ni ngeen di yànjee mardi soir après midi bi noonu ngeen toog ci sisi ah yooyu dafa baax xale yee ko moom man mag la ma bàyyi rek ma ànd ak ñoom Oustaz Assane ñoom Pape Anne ñoom Garmi déjà am naa carte de membre communicateur traditionnel déjà jox nañ génn na macha allah ndokkale ko ku ci awati xew woo ma mais pour pecc mi moom mënatuma ko wallahi ni animation xale di waykat bi ne musique xale voilà allez ñu dem ci carte postale bi ak Adjatou Bessel wala Alaaji Malick ñu xool téléspectateurs yi teral leen ayca pourquoi pas na kenn ñëw léegi ñu jox ko lu mu dafoo yeneen enveloppe yaa ngi tegee fii ba ñuy jeexal 88 628 22 22 wala 04 05 Adjatou Kati Diop nabi yenn la ñu ngi koy ziar bu baax nee na ma bàyyil upp bi ci télé toog ci télé du ma tax a xarukat yi dafa tàng damay upp dara jaru ko waaw dosé jaru ko caméra jaru ko feeñ TFM jaru ko dinaa upp ba ci samba naka lañ koy waxee ba ci samba di ca demba waaw ba ci samba di ci demba dinaa upp laa wax voilà soo ma jege woon wane ma yow Alaaji Malick voilà soo ma jege woon yow kat yi nii laa lay def dama lay këmbax mais jegewuloo sama jege woon dama naan la damay upp laa ba mu neex pare def la nii këmbax voilà on t'embrasse très fort yettu yaay ñu ngi koy béggee bu baax ca Mariste 11h pile allo allo Pape kooku. man la Marie-Georges. yow la. Marie-Georges Ndiaye. yow teg maa dëppër ñil baaful bii may dégg. lan moo la dal nga toog di ma xool ñu jàmm woo yàlla baal ma caméraman bi laay waxal nga di noo tudd Marie-Laure. Marie-Georges Ndiaye. ah Marie-Georgette t'as un beau nom Marie-Georgette ça va. ça va bien. na nga def yaa ngi dëkk fan Marie-Georgette. maa ngi dëkk en face Kër bu ba tegtal bul détaillé yamal ci quartier bi rek sinon damay ñëw añ si. non la plupart du temps xam nga soo waxee cité magistrat ñu bëri duñ ko xam. wax nga dëgg ça va. ça va bien yow. alors dem nga marché demagoo marché yóbbu am nga dépense amaguloo dépense dis-moi ñaata ngay dépenser d'habitude boo xëyee. bon comme ñun moom marché bi daf ñuy jege. waaw ñuy naan marché table yi. waaw. waaw lu ñu am rek dañuy yóbbu ci marché ba rek mu nekk 2000 3000 lu ñu am rek yéen a si ñuy njaboot. ah kon ñu sew sewaan yi ñu ngi ci frigo bi kon dañuy mottali rek. maanaam marché yi ci koñ yi table yooyu. waaw mu ngi noonu. xam nga nu mu tudd.
déedéet. marché yab sa jëkkër la tudd. taabalu koñ yi ñuy jaay ay juróomi puloox ak ñaari naajoog benn doomu kaani. yab sa jëkkër. marché yab sa jëkkër la tudd. jeeg pire day dem Castor. wala Tilène nduggi waaye marché yu sew sewaan ni ay taabalu bopp koñ. juróom ñaari puloox la am. nga xam ni bu ko jaayee 7 femmes puloox ya jeex. benn yabooy lay jaay da koy trace def ko ay tëll. bu ko jaayee ñaari jeex mu jeex. loolooy marché yab sa jëkkër. bàyyil marché yab sa jëkkër del dem Tilène wala ngay dem Colobane. juróomi junni ñaata fan la pour yow mun na nekk ay 5 jours de dépense alors. oui bien sûr. ah ben voilà donc jox nañ la dépense su 5 wala 6 jours 25 000 pour toi Marie-Laure. merci c'est gentil Basta. j'en profite juste pour saluer Bessel. Bessel waaw. oui c'est une personne formidable boo xam ne dama ko doon suivre tout le temps émission am bu mu nekkee RDV ba TFM je l'ai toujours suivi. Soxna FM la njëkkee doomu benn baas. oui merci beaucoup c'est gentil jërëjëf. merci Marie-Laure. jërëjëf Marie-Laure. yal na la yàlla fay. amin nañ ko jël ci ginnaaw bu ko defee ñu mën ko teel a envoyé xaalisam mu dépense ci pendant des jours. ay ca Alaaji Malick joxaat ñu beneen téléspectateur très rapidement allo. allez bu dee da ngeen composé mu saturé da ngeen di raccroché composé waat benn ci numéro téléphone yi fu ngeen ñu woo mën ngeen ñoo jot 88 628. 65 nuyu sama xarit Omar Cheveux nit ku baax. ma doy fa moo ne la ak Omar Cheveux. ak a mën Cheveux. Omar ñu ngi lay nuyu. Omar Cheveux yi mardi na cadeau d'anniversaire bi ñëw ñu sàjji. mardi la sa anniversaire Omar Cheveux Bessel Mado voilà Omar Cheveux ñu ngi koy béggee bu baax nit ku baax la. ab taalibe ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar dem ba dëkk bu ñu naan France. di béggal pàcceer da ngaa bëgg ci cheveux yi baax danaa la ci wutal bu ko defee nga am tuuti kawar mag ñi kawar la ñuy wax naa la wutal nga am tuuti kawar rek après ñuulal ko bu ko defee nga mën a delluwaat nekk boy town quoi pàcceer wala boog donc ñu ngi ndokkeel ajatu Conni Diop ma nga dëkk bu ñu naan France anniversaire am laa fàtte woon xam nga yenn saa yi xel mi day fattu donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ziar di ko bégee yaayu Kumbis Adja Conni Diop ca France anniversaire am début de semaine bi la woon dimanche dernier donc xel mi moo ci génn moo tax ma fàtte woon ko mais sama yaay la neex a fekk dëkk bu ñu naan France bu ma fa nekkee du ma namm ceebu jën tubaarkàll du ma namm yaasa du ma namm dara donc Adja Conni Diop ñu ngi koy ziar bu baax yaayu Kumba Sibi bàjjanu Fat Kourou ak Adja Diassou Sow yaayu Bambi suma yaay ca France donc Adja Conni Diop retard la mais mieux vaut tard que jamais comme on dit bon anniversaire ñu ngi koy ziar di ko ñaanal bu baax 88 628 22 22 allo. allo. kooku. Moussa Diouf. Moussa. Moussa Diouf. Moussa Diouf. na nga def Moussa fooy wootee. maa ngi wootee Thiès. fan ci. quartier bu ñu tuddee Diamaguène. quartier bu ñu tuddee Diamaguène fan ci Thiès. waaw Thiès la waaw. ah waaw Thiès waaw naka waa Diamaguène. waaw ils vont très bien Pape Cheikh. ça va d'habitude boo xëyee ñaata ngay joxe dépense wala doo joxe. waxuma la loolu sax waaye dafa gëm naa ne yàlla am na. ah loo bëgg a wax foofu. lii tax ma oote la première fois may oote ci serveur vocal. dama sama yaram day daw sax dañ ma oo sànq au téléphone y a presque 45 minutes. ñu ne ma sa yaay dafa tawat. fi may waxee ni wallaahi lazim 1000 francs moo ne woon sama poche. li ma toogee di jàpp ma ne ci kii bi ma ne baal ma oote. illaa barke alxuraan. noonu daal la demee. léegi duñ la téye lu yàgg ana sa yaay yóbbu nga ko hôpital. non dañ ma oo rek ne ma dafa tawat. fu mu nekk xanaa nekkul ak yow. waaw nekkul sama kër. fu mu nekk. mu ngi Dakar. ah mu ngi Dakar. d'accord da nga bëgg a ñëw Dakar seet si ko. incha allah naa fa ñëw boobu yàlla. ah waaw kon amul problème jox la ñaari 25000 rek
sant ñu ma ko sax 50 000 baax na nga paas ci ñëw ah. incha allah après feebar bu ndaw la rek nga mag ñi moom. ay tawati ndaw rek ordonnance bi moom mun naa la giñal ni du dépenser 5000 francs sax incha allah ndax du lu garaaw. yàlla fay. allahumma amiin am nga fi 50 000 dégg nga. yàlla baax na. voilà am nga 50 000 may nañ la 50 000 ñaari 25 000 boo ci jotee rek yow fexeel ba ñëw Dakar et puis yàlla baax na. incha allah voilà ne quitte pas ñu jël la ci ginnaaw ne quitte pas léegi nii 25 000 ñaari 25 000 baax na 50 000 et puis du dara kenn wératul. bu ko ma wax ci kanamu oustaz bi sax yàlla baax na. kanam oustaz bi laay bañ a wax mais yenn saa yi tamit ñu jàmbat de jaru ko. yow di mbaa dégguma. dégg naa la non dëgg la de yenn saa yi ñun dañuy mere yàlla de. mu wax sax ci kanam oustaz bi mais kaay dëgg la de. yenn saa yi nga ne ko mais God arrête quoi. tu te réveilles on t'appelle on te dit ta mère elle est malade quoi alors que fooguloo ko woon. xam nga fi fàttali day sadam dem si yàlla si benn baas. bu ko employé bu amoon kenn ku ko tooñ mu naan ko. waaye gis nga sa jàmbi lu may def yow tamit lii lu tax nga koy def nag léegi nag du maag sa jàmbi de waaye maag yow la donc tout le temps noonu la doon waxee ak suñu borom wala bu koy ñaar mu ne bu ma la joxee du maa la jox waxal alhamdulilah yàlla yokkal la yàlla dafa maa yónni ci yow rek donc yooyu yëpp ay jàngal la woon donc moom it ñu ngi koy ñaanal day sanam amiin xam nga boo demee si alquran yàlla dafay wax ne am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massatuhum albasaau waddarraau wa zulzilu hatta mais doguma la tàng na tàng boo xamante ni à tout moment mun naa summeeku de si silettement àggale walladina amanu maahu mata nasrullah yàlla teg si ne ala inna nasrallahi qaribun yàlla dafa wax ne yéen da ngeen jàpp ne yéen da ngeen di nekk si àdduna di dund mu neex ngeen ñëw ëllëg ngeen dugg aljana te fii ngeen xam ne fi ngeen nekk dara du leen fi dal te ñii leen fi jiitu woon nekkoon si ay jafe-jafe maanaam yàlla ne dana physiquement dama leen doon teg ay nattu waaye itam financièrement dama leen doon teg ay nattu ñi leen fi jiitu woon kon yéen bàyyi leen xel ne ñi leen fi jiitu woon lañ doon dund si nattu yéen itam da ngeen koy dund mu nee na dem na ba jëmmi jamono yon sallallahu alayhi wasallam ak ñamu àndaloon naan mata nasrullah mooy li nga wax rek mais yàlla kañ lay ñëw yàlla ne ala inna nasrallahi qaribun yàlla nee na maa ngi ñëw soreetuma moo tax olof nee na loo gis bopp ba rek genn ba yëg si nga yàlla nee na maa ngi ñëw soreetuma moo tax bu jafe-jafe amee dañu war a bég ñu xam ne inna ma'al usri yusran fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran yàlla nee na jafe-jafe benn jafe-jafe boo gis ay yomb bànneex yu bëri moo siy tagu waxul benn bànneex de ay bànneex yu bëri répété waat ko inna ma'al usri yusran benn jafe-jafe boo gis ay bànneex yu bëree ak xéewal ak sutura yu bëri moo siy topp moo tax ñuy wax naan bukki su xiifee day kontaan ñu laaj ko lu tax mu ne dama xam ne léegi ma regg waaye su reggee day jooy mu ne ko lu tax mu ne dama xam ne si xiif laa jëm borom xam-xam yu bëri bu leen nattu dalee dañuy bég parce que dañuy xam ni mbaax ak lu baax a ciy topp nee nañ Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu dafa toog bés mu mel ni ko xaw a sëngeem ñu laaj ko lu xew mu ne dafa toog diir yëgul dara la nga xamante ni lu xaw a jagadi la si yaramam mu ne mbaadu borom bi subhanahu wa taala daf ko mere maanaam dañ daan toog sax léeg-léeg bëgg buñ yëgul dara dafa ne parce que yàlla bu la bëggee rek da lay teg na xool ba xam ndax yow da ngay sant wala da ngay doxale neneen donc li ma waxoon sànq rek jàmbat yi jaru ko nañu sant yàlla comme ni Bessel wax sant yàlla rek waaw alhamdulilah daal ndax lu ko neex mu def te dara du ko safet mu ngoog kon nañ ko sant donc nañu sant yàlla rek yàlla baax na gaaw leen ñu jox leen ci enveloppe yi ku ne lay soo wërsëg dinañ la ko baaxee tey 88 628 65 65 wala 88 628 20 20 numéro téléphone yaa ngoogu bu ngeen ci composé rek mën ngeen ñoo jot en direct carnet de voyage bi tey daf ñu yóbbu dëkk bu ñu naan Mbëlëxe ak Bessel. waaw Pape Cheikh dañuy dem El Hadj Pape Cheikh waaw Makka dafa métti trop ba tax na rek dañuy réclamer El Hadj bi ak ajaratu bi. Pape Cheikh dañuy dem rek Mbëlëxe nag nekk dëkk boo xam ne ni ca Jolof la nekk waaye nag histoire am dafa yaatu lool nag li ñuy def rek mooy ñu dem seetaan daal di dellu si waat.
yegsi nañu nag biir Mbëlëxe nag nekk na dëkk koom-koom dëkk bu naat waaye ñoom tamit ñu ngi yëngu ci wàllum li nga xamante ne rek moom mooy càmm rawatina nag li nga xamante ne rek moom mooy mbéy mi ci biir doxantu bi nag daje nañu fi ak góor goo xam ne mu ngi xamal rek turu Mbëlëxe fan la jóge Mbëlëxe ki ko sos mooy Demba Xadi Naar xabro moo nekk sama gannaaw nii Demba Xadi Naar ñang rëbb la woon bu jóge woon dëkk bu ñuy wax Cewali soo réewul fii lool daa ñëw di rëbb si fii di fi campagne rek campagne yu rëbb ñu ne nag xur bu bari woon ay rab la te ndox yi amu fi ndax boo daan gas sa loxo nii rek da di am ndox mi di bëlëxi ñu ne loolu mooy indi turu Mbëlëxi waaw pël yi ñu dëkk ak tim tuddee fii buleel mooy teen bu ndaw mu tekki ne fii tim boo daan gas tuuti rek am ndox donc ñaari tur yëpp turu pël bi ak turu wolof yëpp day tekki ne fii ndox dafay yomboon dafay bari woon fii boo seetee moom buur yu taseeg dëgg-dëgg mooy Alburi bien sûr mais Alburi mooy buur bu mag bi mujj mais avant Alburi amoon na Bakantam Xëri Jaloor kooku mooy fondateur de Yang-Yang Yang-Yang soriwul fii 7 kilomètres bon Gilleti mi ngi fii 2 kilomètres la fameuse bataille de Gillet Njaayel Saabot mi ngi fii ci kaw ancienne capitale waaw ñu ne 25 booro ba ñu ngi leen suul foofu bu ñu nee nag Jolof Yang-Yang moom mooy nag capitale économique bi waaye Mbëlëxe nag ci wàllum diine dëkk boobu lañ ci gën a ràññee ni Alaaji Malick mel Tiwaawoon Cheikh Ahmadou Bamba daal di koy mel rek Touba kooku di Alaaji Dawda Ja moom it noonu la mel nag ci Mbëlëxe nag nekk na dëkk boo xam ne dëkk benn diine moom moo fi nekk rek moom mooy diine lislaam yàlla def na sutura dëkk bii ñu yeewoo moom diine lislaam rek ndoolu moo fi am amul beneen diine boo xamante ni bii gën am na ci dëkk bii gën waxuma la dëkk bi waaye mboolem dëkk yi nga xamante ni bii gën ñoo ñu war yëpp ñi fi yeewoo ak ñi fi yendu fu ndoolu ñëpp ay jullit lañu yàlla def na tim li fi ëpp fu ndoolu yëpp ay tijaan lañu ci tariqat Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif ci la ñuy dund. mu ngoog tukki besel boobu ca Mbëlëxe sax xaw na yàgg tuuti waaye dañu ko tollantiwaat ndax dëkk la bu feese dell ak histoire di Mbëlëxe. effectivement Pape Cheikh xam nga Jolof moom ku ko wax rek dafa nekk dëkk boo xam ne dafa bari histoire te dafa am lu bari loo xam ne ni rek xew na fa Mbëlëxe nag ñaari tur moo ko sekk diggante pël ak olof moo tax ñu tuddee ko Mbëlëxe nag mooy ci olof luy bëll muy ndox mi ak li nga xamante ne ndox dafa yomboon torop moo tax nag bi ki sañc dëkk bi mu ñëwee xool gas rek daal di am ndox moo tax mu tuddee dëkk bi noonu mu nekk nag dëkk boo xam ne tamit dëkku diine la diine l'islam waaye dëkk boo xam ne tamit dañuy dund li nga xamante ne moom mooy charia carrément donc di ko jëfee kon nag Pape Cheikh lii moo nekkoon tey suñu carnet de voyage bi nga xamante ne rek indi nañ ko téléspectateurs yi xam nga nag ku wax Mbëlëxe Pape Cheikh kooku nga xamante ne mooy buuna teen bi mu gas mu ngi foofu loolu tamit nag dinañ ci ñëw daal di koy indil rek téléspectateurs yi parce que dañuy dégg teen bi waaye nee nañu ay teen yu bëri la gas du benn teen moo tax Youssou Ndour tamit jagleel loon ko benn woy boo xam ne ni nit ñi apprécier nañ ko dinañu dem ba ci moom wone tamit nag jumtukaayam waaye palais bi nga xamante ne tamit foofu la dëkkoon ci Mbëlëxe Pape Cheikh. voilà c'est vrai que loolu histoire la Mbëlëxe xaw na yàgg sax bi nga fa demee woon mais dañu ko doon tegalaatal téléspectateurs yi effectivement parce que xam nga ak feebar bi moo tax waa dematuñu tukki horaire bi mais ibbi nañu yoon yëpp besel mu ngi bëgg a yàgg mais Pape Cheikh tamit nag Pape Cheikh horaire bi dafa métti demaat leen rek nit ñi dañu bëgg horaire bi Sénégalais dañu ko bëgg bokk na ci émission yu gën a original ci télé bi en fait donc amoon nañ ko boobu ba tey yaa ngi ñuy rediffuser ak yi arrêté pourtant xoola Njaga wax na ba sonn chaque jour ma ne ko Njaga feebar bee tax bàyyi ba feebar bi wàññeeku na nit ñi demal li nga bëgg a découvrir yi ñu daan découvrir non léegi rek mais nañ ma mayaat tuuti rek Pape nga noppalwaat ba ci kanam waaw mu ngoog donc Mbëlëxe la ñu delluwaatoon tey ci ajjuma bi jërëjëf Adjatou Bessel Pathier mooy ñëw léegi bu ko defee mu wax ñu lu mu leen nar a proposé ci yoor bi tey ci télévision Futur Média comme chaque vendredi
gis naa fi ay kooraak ay tabala. donc dans quelques minutes daañu békk ak ambiance su tabala boobule wala tabala yooyu le ak Cheikh Thierno Ndiaye en attendant dinañu bégal ñi nga xam ne ni seen anniversaire tey la. di ndokkeel bu baax Ousmane Noël Dieng bu baax mi nga xam ni ci social rek lay dox boo ko fekkee Kaolack xam ni ab jàmbaar la dama koy ziar rek ndax nit ku baax la Mado bu ma indil benn problème bàyyi rek ma nuyu Ousmane Noël yàlla baax na nit ku bëri valeur la te xale la am na jom nangu naa liggéey donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax li ma koy tudd léegi Cheikh Thierno Ndiaye Pàcceer mu ngi kontaan ndax xam naa ni Ousmane Noël bokk na ci njabootam mu ngi yëngal boppam rek te bi mu yëngalee boppam Petit Ndoy mii sëgg na sax waaye xam naa ni xol bi sedd na li ma xam dafa bëri Petit bëgg na lool sax waaye Petit kontaan na fi mu ne nii waaye du ko wane nag day bañ benn xale ne ko yaag paa bay ànd xale yi dañuy nëbbu waaye man yàlla baax na lépp laay wax je suis cash avec vous donc Petit Ndoy bëgg na Pàcceer kontaan na ci Ousmane Noël mii ñuy ziar di nuyu itam meeru Yen góor gi siis sunu xarit la soxnaam ak njabootam Coro Fay moom it ñu ngi koy ziar bu baax di ko bégee ak toute la famille ñu jàll nag léegi ci anniversaire yi njëkkee kook anniversaire wu Asmalik Diawara ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ko souhaiter un bon anniversaire moom Asmalik Diawara c'est de la part de sa femme Raki Diawara ak toute la famille depuis France bon anniversaire Asmalik. Joyeux anniversaire à Mam Samba Mam Samba depuis Gambie c'est de la part de sa mère Yam Bay Abou Fafa Aïda Toufa ak sa grand-mère Oulimata Thioune ak Pape Baro Mbaye son grand-père tey lay fêté 5 ans donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. anniversaire bi ci topp nag xale bu yaradiku la mais ma jàllale ko rek sagal ko Amérique la nekk tey la am 9 ans dama ne woon du ma ko souhaité. mais bon naa ko sagal rek Ndiémé Diagne la tudd parce que grand sëriñ la daf maa lakkal New York la nekk doomu Margot Konaré doomu Penda Guissé excellence doomu Daba Guissé doomu Ami Dieng sama doom la mais daf ma lakkal donc Margot yaayam ca États-Unis di ko souhaiter un bon anniversaire Ndiémé Diagne grand sëriñ yaa ngi bokk juddu ak sa yaay ndax moom it grand sëriñ la lébub Ndakaaru la donc bon anniversaire à Ndiémé Diagne c'est de la part de Margot Konaré de la part de toute la famille de la part aussi de Ndeye Yaxara Ndiémé Diagne ca États-Unis New York happy birthday to you voilà ma ne woon damay def bu ma ñëwee ba ci Ndiémé Diagne rek damay def sa ŋaaw sama gémmiñ ne damaa amee mettitu bëñ du ma ko waxal dara mais ñu ngi koy ñaanal gudd fan happy birthday to you Ndiémé Diagne loo dund doyul suma doom jooju ca New York c'est aussi de la part de Adjatou Mati Dieng Mati Carter moom itam ca États-Unis de la part de Bijou Lay Bijou tamit yaayam la ca New York ñu ngi koy ziar bu baax joyeux anniversaire à Soxna Bilo Lay mu Serigne Khadim Lo Gaydel moom it ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér c'est de la part de taalibi Serigne Fall bu mag bi Jatu Lay mu Adjabtu Awa Dieye ma Samba ak ma naata donc joyeux anniversaire à Soxna Bilo Lay mu Serigne Khadim Lo Gaydel joyeux anniversaire à Ndawa Kassé baax lool moom baax yaay coiffure Ndawa Kassé c'est de la part de Pape Kassé c'est de la part de Guissé c'est de la part de toute la famille Kassé ñoom ñëpp ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér du ma fa génn nag bu ma jógee ci Ndawa Kassé borom baax yaay coiffure damay des ca kër ga souhaiter un bon anniversaire à Soxna Diarra Kassé Soxna Diarra Kassé itam tey di anniversaire am ñu koy ñaanal gudd fan ak wér Soxna Diarra Kassé surtout Guissé la doomu Khadim Kassé joyeux anniversaire de la part de toute la famille Kassé moo xam Thiès moo xam Guédiawaye happy birthday Soxna Diarra loo dund doyul joyeux anniversaire à Diaray Baldé depuis France c'est de la part de tes doomu ndey bébé Bass madame Diouf ak Rouge c'est également de la part de Ami Mané ak Coro Mbaar Ndiaye Coro nga toog këram ca lalam ba ca diggu lal ba la tëdd di commenter émission bi waaw di commenter rek te yoonam nekku ci mais nee na mu ngi ñaanal bu baax Diaray Baldé Diaray ma nga France Baldé Banna Baldé Bolon kon Bolon joyeux anniversaire donc à Diaray Baldé de la part de First Lady bébé Bass yaayu Coro
joyeux anniversaire à Mbaye Koundoul chéri Sokhna Diouf bayu bébé Fatima on lui souhaite beaucoup de bonheur et puis joyeux anniversaire à Ado de la part de Khady Diouf di ko ñaanal gudd fan ak wér ki ci topp nag sama anniversaire bopp la Ami Dieng Mrs Diallo kii sama lépp la. wallaay ndeysaan cat sax laay bañ mu dugg ci ndax léegi diggante yi cat da ciy gaaw a dugg. sama xarit yi léegi dama leen rënk. ci ay pochette yu bëri laa leen denc. te kii daf ci bokk Ami Dieng elle est tellement adorable. ñu dénk ko nag suma frère suma broda baa ngi dëkk bu ñu naan New York. États-Unis Amidou donc Amadou. di souhaiter un bon anniversaire à sa femme madame Diallo Ami Dieng elle est très jolie ah. maa rafet jigéen nag wallaahi sama sister la. nu mu taaroo jikkoom maa rafet sœur nag est-ce que yéen vous avez des sœurs comme ça. ah non on n'a pas. ah. Elle est belle, elle est gentille, elle est adorable. C'est de la part de, elle est adorable, franchement. Ouais. Ami Dieng borom boutique bu mag boobu ca Yoff. C'est de la part de ses enfants, papa Dadi, doomam, de la part de Sophie ak toute la famille. loo dund doyul. Mieux vaut tard que jamais. Ami Dieng Diallo, happy birthday. Joyeux anniversaire à Amdi Thiam, fils de Aïda Sen et de Ahmed Gora Thiam depuis Thiès. Joyeux anniversaire à Ali Fall, c'est de la part de ta femme Abi Kébé et de ta fille Anta Fall. Joyeux anniversaire à notre princesse Khadija Kane, papa Alioune et maman Adam te souhaitent longue vie. Et puis joyeux anniversaire à Fatma Ba, madame Diakhaté, c'est de la part de sa sœur Bintania depuis Cambérène. Joyeux anniversaire à Mohamed Rassoul Sen qui fête ses 3 ans, c'est de la part de sa mère Aïcha Mbeng, Pati Sen et de son père Mbaye Sen depuis Port. Joyeux anniversaire à Mohamed Bachir Mbodj qui fête ses 4 ans, c'est de la part de sa mère depuis Istanbul. Joyeux anniversaire à Oumou Kamara, c'est de la part de sa grand-mère, de sa grande sœur Mariem Diop depuis Marché Dior. tey la anniversaire u Ndeye Fatou Niang moom it ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire di ko ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à Aram Ndiaye Aramista depuis Kaffrine, c'est de la part du groupe Non Stress. Joyeux anniversaire à Bambi Thiam Karak, c'est de la part de Mathieu ak Tchouch, la famille Diop à Karak. Joyeux anniversaire à Zeynab Clara Gaye, c'est de la part de toute l'équipe de Raf Prod Raffinels. Joyeux anniversaire à Oumou Diallo, c'est de la part de bébé Aïda Gaye qui te souhaite beaucoup de bonheur. Très bon anniversaire à ma puce Mami Ndiaye, la plus gentille. Je te souhaite beaucoup de bonheur, réussite totale et une très longue vie. C'est de la part de ton mari, Adja Gueye. Joyeux anniversaire à Fama Samb depuis Sacré-Cœur. De la part de sa maman Marie Diallo, de son papa Habib Samb ak toute la famille. Joyeux anniversaire à maman Fatou Anne et à Abdoul Aziz Ndiaye, c'est de la part de Dieynaba Diaw ñaareel xaritu jëkkëram depuis Mbour. Joyeux anniversaire à Talibé Serigne Fallou doomu Ndeye Khadim Diouf tailleur, c'est de la part de Ami Sow. Joyeux anniversaire à Mohamed El Bachir, longue vie, santé, prospérité, amour, argent. Yàlla bàyyi la ak bàyyi la fi ba nga ñuy teral, c'est de la part de papa. Joyeux anniversaire à ma petite sœur wala leen ma Sané foofu waa kay Sané taxawal xaar ma pare anniversaire yee gudd. Joyeux anniversaire donc à ma petite sœur Raki Sall depuis Julde Diabé là, de la part de ta sœur Dimo Ndiaye. Joyeux anniversaire à Marie Ndour depuis Parcelles Assainies, c'est de la part de Dieynaba Seydouba ak toute la famille aux Parcelles. Marie Ndour, happy birthday. Joyeux anniversaire à Mariama Mbodj depuis Rufisque, gudd fan ak wér lañ lay ñaanal. Joyeux anniversaire à Marie Sall, c'est de la part de son frère Ndiak Sall, sa sœur Aïssatou, sa grand-mère Ndeye Diop et toute la famille Sall depuis Bargny lui souhaite un bon anniversaire. Et puis joyeux anniversaire à Astou Dior depuis Zac Mbao. Je te souhaite une très longue vie, santé et plein de bonheur de la part de papa, maman Konya ak toute la famille. Voilà donc mu ngoog képp kuy anniversaire tey ñu ngi lay souhaiter un happy birthday. Ñu jeexal partie bi à 11h26. Alaaji Malick mi réalisé Alaaji Malick ñu ngi ñaanal jabaram tey la anniversaire am. voilà xam nga jabar yi moom dañ leen di nëbb. wallaay waaw duñ leen wane ci télé yi nag. wallaay konoon moo wane photom bu mag. ñoo ko takki woon xam nga Alaaji Malick sama classe de guerre ñoo defandoo 2S TV booba tànk RTS 2S la tudd à l'époque
ñu àndoon man moom Mao Cissé Kulim Dioum donc ñu ngi ñaanal bu baax madame Ndiaye di ñaanal bu baax jabaru Alaaji Malick réalisateur la fii ci télévision Futur Média xam naa ni jigéen ju baax la yàggu leen sax waaye yéen a ngi bëgg a yàgg donc ñu ngi ñaan daal di ko souhaiter un bon anniversaire de la part de jëkkëram Alaaji Malick réalisateur fii ci télévision Futur Média mu ngoog ñu jeexal di nuyu maman Kinelo yaayu Papito ak Birane ak Pape Cheikh ajot Kinelo alemi ci ndaam nit ku baax ki yàlla na sa jàmm yàgg jigéen bu yiw bu baax la tata Kinelo yaayu Papito ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel ci àjjuma bi te di la ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futur Média ajot Kinelo Mado merci et à lundi incha allah. à lundi Baye Cheikh donc maa ngi remercier ci ki ma àndaloon ci sañse bi moom mooy Doussa maa ngi koy remercier bu baax moom moo ñu defaloon tenue bi mardi ci seetu bi et lundi incha allah fii ak nag mardi ñuy waajal anniversaire beeg Bessel Bass. incha allah événement la. waaw publicité baa ngi waaj a génn xam naa dina jàll tey. toute la journée sori sax mun nañ ñu waale ñoom Omar Cheveux waaw ñoom ñëpp nañ ñëw ñoom Jili CSB waaw ñu yóbbu leen service commercial ñu jënd affaire yi ñu saaj jarul sax jaar service commercial dañu jaar ci man rek da nga woo Jili waaw Jili mu ngi wàcc sa anniversaire bi mardi Ami Dieng sax mu ngi koy wàcc waaw toorodo maa war a defu toorodo princesse Sophie inchallah voilà mu ngi wàcc merci donc Adjatou Bessel ba mardi inchallah El Hadj Pape Cheikh Diallo donc dañuy dem ba Paris rek Mami Bass nee na kontaan na trop ci yow donc moom saa yoo ma tuddee si télé bi sama petite sœur la day bëgg mu ne ma kontaan naa ci Pape Cheikh rek moo baax si yow kon ñu koy nuyu di nuyu tamit sama doom ji maama ak sama sët yooyu nekk foofu Paris donc tey damay tudd nag Awa Diaw ak sama turandoo donc maa ngi leen waaye sama turandoo nag moo la dàq Awa Diaw loolu da nga koy dangu yàlla loolu la def kon nag di nuyu famille Balde Kounda yëpp famille Aydara ak famille Bass famille Sow famille Ba donc Pape Cheikh rendez-vous inchallah mardi mu neexee suñu borom mardi après-midi inchallah soobee yàlla jërëjëf Adja Bessel yow saa si it ñu ngi lay gërëm bu baax et à tout à l'heure certainement. incha allah taala Baye Cheikh amoon mbégte ànd ak yow Adjaratou Bessel ak Adja Amado ak téléspectateurs yi incha allah ziar bu baax mbokk yu ñu doon topp yëpp Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye ñu ngi koy nuyu di ko ziar Serigne Maodo Sy ak suñu papa suñu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ñaanal ñëpp yàlla defal leen aljuma jàmm ziar bu baax suñu xarit suñu soppe Cheikh Abdourahmane Ndaw ñaanal ko yàlla ndax ñëpp nee nañ mbax na yi rafet na macha allah te lépp moom moo fi jaar yàlla gën ko dëgëral gën ko sàmm amiin aar ko laax ko fu yàq yeggul si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ak njabootam supp yande yi nuyu yande ak binat ñoom ñëpp ak njaboot gi macha allah ziar ñëpp ñaanal ñëpp jàmm Baye Cheikh comme ni nga ko waxee rek si kanam tuuti incha allah dana ñëw ànd ak Seyda Fat Bintou Diop si kanam tuuti incha allah yande maa ngi ñëw ci supp si incha allah merci beaucoup ca kanam 14h30 nga ànd ak Seyda Fat Bintou Diop incha allah ci bu ñu julee tisbaar julli juma ba noppi en direct lay doon ci télévision Futur Média Bessel waaw dama fàtte donc waa Grazelia donc bijouterie la solution merci beaucoup kooku di Adji Thiam ak Ibrahima nee naa leen ñoom ñoo tax rek ma Bessel gën a yànj parce que ñoo may jox or yi may takk yëpp dem leen Sacré-Cœur ci wetu Sénélec bi en face juma bi rek boo leen demee rek ñoom ñu ngi foofu di ngeen takk or yu leen neex merci beaucoup madame Niang mu ngoog Kamal Silla maa ngi lay ziar bu baax Dadi Diallo je t'embrasse il regarde je t'embrasse très fort je t'aime mon bébé maa ngi lay béggee bu baax Dadi Babacar merci 11h30 à toute l'équipe de production dirigée par Aladji Malick tey xam naa ni di nga béggee c'est l'anniversaire de madame béggeel ba mu neex wala bokk ah c'est de yàlla et puis dafa tombé ak week-end donc vendredi samedi ak dimanche dañuy béggee kër ga quoi Aladji Malick Aline Diagne maa ngi lay béggee yow tamit bu baax le grand caméraman de tous les temps mon ami Petit Ndoy il se fait discret kon Efat yaay Aminata Rasoul moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax Baye Niass de grand photographe merci ci taalibi gi nga doon ñu ngi lay ziar bu baax Mor Xarma lakkal naa ko
ko lool ci pecc mi waaye ab taalibe la moom it Fall ñu ngi lay gërëm yow it bu baax toog mu Serigne Fallou kenn amul sa fay toute la semaine avec beaucoup de talent nga jàpp ci son bi ñu ngi lay gërëm bu baax Apulaay ak waa équipe matin ku lim Dioum ñëpp la ñuy gërëm dañuy àggali ak yéen puisque dernière partie bi léegi lay doon yeewu leen plus lu tudd ambiance tabala ak Cheikh Thierno Ndiaye alaaji la ca Makka Cheikh la ca Nimzaat waaye sunu wayjur la fii ci télévision Futurs Médias